waaw après da ngay dem ci borom waaw baal sek bokkal xeer yi ñu ngi dem yaa ngi sànni ay xeer dal leen ak jàmm ami sis internet suñu live tv li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañ koy door rek visite bi nga xamante ne kii di Amadou Ba doon na ko amal foofa ca Rosso jamono ji nag xeex bu métti rek lañ nemmeeku ci seen biir ñoom ñaari APR yi nag kenn ku ci nekk rek yaa ngay wax mana ba tax na nag mbooloo mu takku rek lañ daal di tasaare foofu ak ay xeer mu mel ni rek jamono ji nag tamante demu gi door na bu baax ci langum politique bi rawatina parti bi nag di APR ndax ñaari militant rek ñoom ñoo fa nekkoon nag kenn ku ci nekk ak sa militant ñaari responsable kenn ku ci nekk ak sa militant rek di wane ne maa moomee ba tax na rek xeer nag lañ mujjee tasaare boobulee rencontre sax daanaka mujjul am ndax ay xeer yuñ doon tëmbal ci boobulee rencontre jërë ngeen jëf ci teewlu bi bu leen fàttee abonné bés cloche de notification ngir amaay leen info ñu ngi sànni ay bant ay waay daanu gaañante